salaamaaleykum man maa ngi tudd Abdoul Aziz Diop nekk étudiant en journalisme et communication tey nag dans le cadre des 16 jours d'activisme ñu ñëw pour waxtaanee masculinité positive. Masculinité positive nag ñu ngi koy définir comme un cadre d'action pour faire participer les hommes et les garçons à l'avancement des égalités entre les sexes et aussi à l'élimination de la discrimination et de la violence faite aux femmes et aux filles. Ku dégg égalité nag di nga yaakaar ne dañuy tolloole góor ak jigéen waaye ku si nekk si ñoom ñaar rek am na ay prédispositions yoo xamante ne ce sont des prédispositions physiques yoo xamante ne yàlla def na ko si góor def ko si jigéen ñu wuutale waaye suñu wax égalité dañuy wax ni il faut ñu fexe ba góor ñi ak jigéen ñi tolloo ay chance ci seen wàllu éducation tolloo ay chance ci seen wàllu liggéey waaye tamit tolloo ay chance ci lépp loo xamante ne société bi tëral na ko rek pour améliorer dundinu doomu aadama ci biir loolu nag ñu tudd masculinité positive pour wane un peu taxawaay bi nga xamante ne góor ñi war nañ ko am ci jigéen ñi ndax jigéen ñi nu ñu nekkee suñu ay jabar nu ñu nekkee suñu ay sœur nu ñu nekkee itam suñu ay doom ñun góor ñi noonu lañ nekkee seen ay jëkkër noonu lañ nekkee seen ay frères waaye tamit noonu lañ nekkee seen ay doom donc ñu war a am benn taxawaay bu mat vis-à-vis de ñoom. masculinité positive nag suñ ko déggee dafa mel ni concept bu bees la waaye tey suñu jàngatee un peu l'histoire de l'humanité et les hommes qui l'ont marqué mun nañ wax ni am na ay nit yoo xamante ne incarné woon nañ positivité boobu te ki ñu siy jël exemple mooy Seydina Mohamed le prophète de l'islam nga xamante ne mun nañ considérer que c'est l'un des plus grands défenseurs des droits des femmes ndax dafa bokk ci benn société mecquoise boo xamante ne daanuñu jox ak yelleef jigéen ñi nga xamante ne ñoo composé woon société boobu moom nag mu ñëw à travers la mission prophétique bi nga xamante ne yàlla jox na ko mu fexe ba ëttam nekk ëtt boo xamante ne jigéen ñi nañ fa mën a am épanouissement ndax tey suñu jëlee sur le plan financier sur le plan politique sur le plan scientifique mais aussi sur le plan mystique amoon na ay personnalités yoo xamante ne ce sont les personnalités féminines yoo xamante ne incarné woon nañ loolu tey sur le plan financier am nañ ko mel ne Sayyidatuna Khadija nga xamante ne elle était indépendante financièrement tax ba bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo financé la mission du prophète non seulement la mission du prophète waaye tamit fexe woon na ba taxawu yonent bi nga xamante ne borom këram la woon donc tey amuñu benn alibi pour empêcher les femmes à ce qu'elles puissent travailler war nañ leen jàppale ba financièrement ñu mën a indépendant bu mën a taxawu itam ñoom tamit seen borom kër donte responsabilité kër si ku góor ki la nekk. sur le plan scientifique wala sur le plan intellectuel amoon nañ tamit benn personnalité bu mag ku ñuy wax Sayyidatuna Aïcha je pense ñëpp xam nañ ko nga xamante ne yonent bi waxoon na ni seen genn wàllu diine sax jëlee leen ko si soxna su xonk sële tamit Sayyidatuna Aïcha donc itam ba tey amuñu benn empêchement pour mën a scolariser nos filles fexe ba ñu mën a am benn assise intellectuelle pour que ëllëg ñu mën a nekk ay nit yoo xamante ne dañu mën a servir seen société waaw donc ni ko yonent bi jàngale ci Sayyidatuna Aïcha je pense que ñun ñëpp en tant que parents war nañ fexe ba roy loolu ba suñu jigéen ñi ñu mën na fexe ba scolariser leen ndax tey 132 millions de femmes âgées entre 6 ans et 17 ans ne sont pas scolarisées ba tey itam am na ñoo xamante ni nañ dem ba xaw a sori sax waaye ñoo am ay gàllankoor am ay contraintes soit côté santé wala ñu maye leen mariage précoce wala sax mariage forcé ba mu dem ba yàq seen jàng donc war nañ fexe ba jigéen ñi ñu mën a xaw a sori bu baax ci seen jàng pour que ëllëg itam fu góor taxaw rek ñoom tamit ñu mën fa taxaw pour mën a taxawal penc boo xamante ne dina nekk penc bu jag. ba tey sur le plan mystique itam Sayyidatuna Fatima ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nañ ne bokk na ci ñu doon mystiquement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. C'est une manière aussi de montrer que les femmes ne doivent pas être laissées en rade à l'initiation mystique c'est-à-dire tey jaamu yàlla bi góor di def ku jigéen ki itam war na ko mën a def. sur le plan politique ba tey am nañ benn exemple bu ñuy wax Sayyidatuna Salama nga xamante ne elle faisait partie des épouses du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam moom Sayyidatuna Salama nga xamante ne dafa amoon sagesse bu kawe amoon benn clairvoyance boo xamante ne ñëpp dañ ko ñeewee woon
moom Sayyidatuna Umm Salama am na ay apports yu mu def dans le Coran wala boog ay changements wala ajout su fekkee mën nañ ko waxee noonu gannaaw bu mu interpellé yonent bi sur le statut des femmes te loolu li ko may rek mooy sagesse am waaye tamit ak clairvoyance am bi mu jëlee si ëttu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc muy wane ni ba tey jigéen gannaaw ba nga ko yaree gannaaw bi nga ko tàggatee gannaaw bi nga ko jàngalee war nañ fexe ba mu dugg wala ba mu bokk ci instance de décision yi nga xamante ne moom la pencam am. waaw ndax mag ñi dañuy wax ni jigéen lu mu bokkul rek daanaka du baax donc su jàngee ba pare war na fexe ba décision politique yi nga xamante ne dañ koy jël moom ñu boole ko si waaw donc xam naa dañuy wax ni rek ñun en tant que góor on a le devoir de protéger nos femmes on a aussi le devoir de sécuriser nos épouses on a le devoir de les protéger nos sœurs et nos filles donc loolu mooy suñu rôle. taxaw bi nga xamante ne ñoom defal nañu ko war nañ leen taxawu tamit lu ko ëpp pour que ñoom tamit seen dund mën a calme merci beaucoup.